أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki lislaam yi ginnaaw ba nu santee sunu borom subhanahu wa taala julli ci yonentam bu tedd bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam indi benn tomb bu gàtt rek ci lu jëm ci njàngalem diine ci gisiinu Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. mooy xam-xam daa mënta ñàkk, sàkk ko tamit day lu war. kon daruratul ilm wa wujub taallum inda cheikh. ndax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu dafa gis ne bi mu róofoog seytaane ba ni mu tàqalikoog moom mu doon wax ne am na ci luy niru defet mooy ñàkk jàngug murid yi. wax na ko wa min makaidi llaini mujrimi saddul muridina an taallum. bokk na ci pexe mi ko seytaane galgale mooy ñàkk jàngug murid yi. moo tax mu soññee ci xam-xam lool rawatina xam-xamu diine. sëriñ bi dénk murid yu góor yi ak murid yu jigéen yi ñépp ci ñu sàkku xam-xam, jéem a xam àtte yi nga xam ne moo aju ci di seen diine, lu mel ne tawxiid, jéem a xam nu ñuy wéetale yàlla ak fu ñu koy teg, jéem a xam fiq mooy nu ñuy jaamoo yàlla ba jaamu gi dëppoo ak sunna Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, waaye jéem a xam tasawuf muy dundinu mag ñi, te ku ne xam ne tariqa muridiya li ko sos mooy tasawuf muy tariqa suufiya. jéem a ràññee diggante usul yeeg fara yi, lii cosaan ak lii bànqaas ci diine. jéem a xam farata yi ak sunna yi, lu mel ne laab, julli, koor, aj Makka, natt azaka, détails yi ci nekk yépp murid bi war na koo xam, ak yeneen jullit yooyu, ci lépp loo xam ne daa war ci jullit bi nga xam ne mukallaf la. lam war a xam ci lislaamam mu xam ko ba mat sëkk. ndax moom Cheikhul Khadim ci boppam ba mu xam loo lam war a xam ci daara Sëñ Mor Anta Sali ba pare, njëkk muy sóobu ci taalif ak bind la mu war a xam lépp xam na ko. njëkk muy dugg ci loxoy tubaab bi ñu yor ko fanweeri at ak ñett yoo xam ne ci seen loxo la nekk, teewul la mu war a xam lépp xam na ko door a sóobu ci taalif. mu dimbali tamit wala mu falal boppam ay jàngalekat laata muy dem ci géej gi, laata muy sóobu ci taalif ba mu jot wutal na boppam ay jàngalekat yoo xam ne ñii ci alquran la ñuy jàngale, ñii di jàngale ci xam-xamu diine, xam-xamu sharia. sëñ Daam Abdourahmaan Lo, borom daaru ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. kon nga gis ne sëriñ bi moom ab taxawaayam taxaw na ko ca, lam ci war a def lépp def na ko ca, soññee na ca tamit kadaalika. waaye dafa mel ni nit ñi ba léegi daal wax dëgg yàlla la waroon a am amagul ba tey. nga gis ne dëkk yi mu sosal boppam yépp, dëkk yépp la tax mu sos ko du dara lu may jàngale ak yar rekk a tax mu sos ko. gis na ay école, ay institut yoo xam ne ci dëkk yi nga xam ne moo ko sancal boppam yépp sos na fa ay daara yoo xam ne njàngaleem lislaam ak tarbiyab lislaam képp moo tax mu sos ko. naka noonu la jaarale mboolem atbaa yi ñi ko toppoon ñëpp. xam nga ne mag ñi ëpp ci ñoom dañoo dagg seeni kurus, suul seen taali jàng, doonoon ay boroomi xam-xam yoroon seeni daara di jàngale, waaye dañoo suul seeni taali jàng daw topp si. ñu néew a néew ci mag ñi nga xam ne ñoo jébbaloon te jàng passé ci ñoom la daan tombal, waaye ñi ci des ñëpp xam nga ne fañ war a jaarale doomi soxna fa leen jaarale. jàngale alquran bañ mokkal téere bi, tàmbulee ci majalis bi fi amoon, jàngal leen téere diine yi ba ñu jekku langu arab jekku woo xam ne lu ñu tiim ci alxuraan ak sunna mën a xam lu muy firi. kon sëriñ bi loolu rek ca la soññee. sëriñ Muntaqa Bachir yàlla na ko yàlla sàmm te guddal fanam, ca loolee tamit la woo mboolem ndaw ñëpp ak waajur yëpp. kon ci loolu la suub mag ñi ko toppoon, yar leen ca bañ doon ay boroomi xam-xam, doon ay fóore yu géeju ci xam-xamu arab, xam-xamu sharia. bokk na ci ay ndénkaanam yi mu dénk murid bi moom sëriñ bi, bokk na ca fa inni umirtu kulla man taallaqa biya li wajhi llahi taala alkarim bi taallumi alaqaidi waltawxidi wa ahkaami altahaara walsalaat walsiyaam wa gayri dalika min kulli ma yajibu ala almukallaf. nee na man Sëriñ Tuubaa digal naa
képp ku aju ci man ngir yàlla ku aju ci man ngir yàlla mu jàng pas-pas yi nu muy xamee yàlla ak fa mu koy teg fa muy teg malaayika yi fa muy teg téere yi fa muy teg nangam tawxiid la ci aju lépp mu xam lu àttee laab ak julli ak koor ak la ci aju lépp loo xam ne war na ci mu kan kon Sëñ Tuubaa jox na ndigal murid yépp mu jàng teg ca ne wasaytukum yaa jumlata tullaabi bi talabil ilmi ma al aadabi dénk naa leen yéen murid yépp ngeen sàkku xam-xam te ànd ak yi teggin ijtahidu fi l ilmi wa taaddubi wa saayi wa hiya jaalibaatu raghbi góor-góorlu leen ci xam-xamu diine ak sàkku ay teggin te yooyu kat mooy tax nit ki xemmemteef yi am ci yàlla yépp mu man koo jot teg ca ne képp koo xam ne yaa ngi futtiku jëm ci jaamu yàlla songu xasiide yi wala nga songu jaamu yàlla bu metti te jàngoo ba xam sa diine na la wóor ne ab dof nga kon mu mel ne sëriñ bi radiallahu taala anhu soññi na taalibe yépp ci ñu góor-góorlu sàkku ji xam-xam way jur yi nañu dimbali gone yi te wàcce leen sareet yi gone bu juddoo ba keroog muy am fukki at ak juróom-benn ci loi réew mi sax wërta def dara lu may jàng rek la war a bu sàkku xam-xam rek la war a nañ leen dimbali yërëm leen te yóbbu leen ñu jàng yooya Sëriñ Tuubaa radiallahu anhu waxoon na ne yéen gone yi bu leen dara itteel lu may sàkku xam-xam rek na leen itteel te li ngeen xam ngeen jëfe ko sax leen ci ak mokkal ak jàng te moytandiku jataayu way texeet yi jataay yoo xam ne dañ fay dajaloo di yàq waxtu gone wërta am temps njàng mi mooy defar jikkoom ba damiram mën a nekk damir boo xam ne saafiya lay doon day set wicc du tooñ moroomam du tooñ boroomam mooy tax bu màggee mën a nekk murit bi Sëñ Tuubaa soxla jàng mënta ñàkk moo tax ci téeréem bi jiitu muy tasawudu sixaar da nga ci gis naan mu naan yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xewdi wa tilaawa wajtanibu majaali saxaawa yéen gone yi bu leen dara itteel bu leen dara soxlaa lu ak njub te na ngeen sàkku xam-xam na ngeen jéem a mokkal li ngeen di jàng dëkk ci sax ci jàng te moytandiku jataayi way texee bi sëriñ bi loolu la dénk way jur yi ndax gone xamul dara faw way jur yi moo koy teete fexe bam jàng forcé ko ci jàng bëggloo ko mu mel ne sëriñ bi tamit soññee na ci jàng daa war a wéy daa war a continuer warul jàng ba mu yàgg mu di ko dagg nit ki bi mu juddoo ba ni muy faatoo minal mahdi ila lahdi ni muy juddoo ba ni muy demee ci bàmmeel dafa war a jàng àdduna lépp jàng la kon istimraariyatu taallum continuer mu njàng sëriñ Tuubaa wax na ci ndax soññ na murid yépp ñuy dolli seen xam-xam waxtu ne ndax xam-xam daa doon géej gu xóot goo xam ne kenn mënu koo jeexal ndax loo bari xam-xam fawqa kulli di ilmin alim maanaam loo bari xam-xam gis ku la gën a xam njàng mi nanga ci jiital li nga aajowoo ci sa diine ak sa adduna moo tax lancé na défi ci ñaari bayit nee na wala takun fi kulli yawmin taarika taalluma wa amal bihi mudaarika wala takun fi kulli yawmin taarika taalluma thumma bi amal naasika rikk waay bul bàyyi jàng benn bis yow murid bi yow taalibe bi bul bàyyi jàng benn bis te li nga jàng nang ci jaamu yàlla nanga ko jëfe sëriñ bi tere na way jur yi ñuy tere seeni doom sàkku xam-xam sa way jur yi rikk waaye dugal ko mu jàngi ak la ngay financé ca njàng ma lu mu bari sëriñ bi nee na nanga ko bàyyi mu jàng ndax tee koo jàng fexe ba njaboot gi jàngu ñun loolu ak réer la te dara gënu koo doon bi daal xam-xam nag wax naa ko li mënta ñàkk ci diine nga ciy jiital ak li nga xam ne mooy tax ak dundam jat ndaxte sëriñ bi nee na képp ku leen tere sàkku xam-xam tere googee cëg réer rek la leen jëmale wa man nahakum an taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami wa man nahakum an taallumi fa innahu yaquudukum li niqami képp ku leen tere sàkku xam-xam ma nga leen di wammat jëme leen ca mbugalum yàlla waliyaadu billah wa minhu firru innahu li fitnati
li fitanihi yadillu kulla man bi xayri dannuhu id kulla man fi da zamani manaa min altaallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin id il amalu in lam yakun bil ilmi shaabahu xalaw. nee na daw leen ko ma ngi leen di jëme ci fitna ki leen teree jàng, ndax képp koo xam ne tere na laa sàkku xam-xam ci jamono ju mën a doon, woo na la jëmale ci biddaa bu bon, biddaa bu ñaaw a ñaaw. ndax jëfkat bu fekkee xam-xam gungewu ko ak yàqu da cee dugg, te bu ca yàqu duggee day yàq jëf-jëf. wa man nahakum an taallumi fa huwa xalifatu llaini lmujrim. bépp wayjur bu gàllankoor doomam ba dugalu ko mu jàng, wayjur woowee moo représenté iblis ci kaw suuf, muy xalifa iblis ci kaw suuf. li may wax waxi Sëriñ Tuubaa radiallahu taala anhu. képp ku gàllankoor nit ba jàng, kon wayjur yi war nañoo xam ne sëriñ bi moo woote njàng ci yoonu mooy, ndax yoon wi jàng képp ko mën a doxal, leneen mënu ko dox, xam-xam doon ko mën a dox. Sëñ Muntaxa wax na ko. lettre bi nga xam ne lii wane ne jàng daa war mooy lettre bi mu bindoon borom daaru moo ne ko wal yajtahidi l ulamaau fi l amali bima alimu wa fi taalimi man jahilu wal yajtahidi l jahiluuna fi suali wa fi taallumi wal qiraa ala al ulama fa inna al xaqa yaalu wal baatila yanxafit walan tajida li sunnatillahi tabdila. yow borom daaru na nga soññi borom xam-xam yi ñu jëfe li ñu xam ci yoon ku ci jàng ba xam na nga jëfe li nga xam. na nga soññee ci sàkku xam-xam tamit ci ñi nga xam ne dañoo réer jànguñu, jaahil yi nañu laaj li ñu xamut borom xam-xam yi wax leen ko. na nga leen soññi ci sàkku xam-xam ak jàng, ndax kat